doon bul saaga rek. waaw ba ne caaxaan rek dara continuer liggéey incha allah dina baax lépp lu mu mën ci bu sérieux rek lépp dina waaw ndax lépp a ngi fi fayda am na fulla am na Mohamed ñëwoon na naa ko def te def na ko la ilaha illallah Seydina Ousmane man damaa jommi lii oh xale yaa ngi mam di ñëw xale yaa ngi mam di ñëw waa Fass a ngi mam di ñëw oh victoire a neex ah waa Fass yaa ngi nii di dund seen victoire Ada Fass moo la ko waxoon matale na ko ñu koy encouragé bu baax a baax ñu koy félicité bu baax di encouragé nit ma ne Liss mënu ma téye laa doon. Liss na am bëre ji na am tuuti naaw di moromam ñi nga xam ne pour ñu nga doon Liss damay xaru ay Siteu lañ soxla Siteu ay Siteu lañ soxla Siteu waa Fass yi ñëw xale yi ngi jëli Ada Fass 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 nee nañ ko dañ laa yàqamti nee nañ ko dañ laa yàqamti gaawal ñëw xale yi ngi jëli Ada Fass xale yi nee nañ dañoo yàqamti Ada Fass yegsil xale yi dox nañu dem xale yi dem nañ taliba ne Ada Fass gaawal yegsi ñu tatagal la ndax da ngaa wane njàmbaarte da ngaa wane jom ah Siteu ngeen taw Siteu lañ soxla Issa bi suba dañuy def stade waaw loolu demee suba Siteu lañ soxla Ada Fass rek Siteu moo des papaam moo des sama gën a xam mu gën daal ah waaw dara yàggul mu bàyyi ba suba gis nga waa Fass a ngi nii waa Fass a ngi nii amaat saak bu ndaw kon amaat la dama daan dem marché ñi may xoolal ñi may gaaruwaale naan sa mbër bi dafa bëgg a jigéen di wax lu nekk may leen booy bi dama koo xam qualité yi nekk si moom bi ma koy xam booy bu ndaw la dëkk naa si kër gi fukki at ak ñeent booy bu ndaw la booy bi kullu mbër ci moromam yi du seen morom barke alquran karim ba mu dala takk ngeen ba léegi maa ngi soog a wax barke si dégg li ma la dafa tëri li mun di bu ma dégg Fass ba bis ni ki tey barke Cheikhou Tidiane laa la dem ba ma ñëwee nijaayam jox ma tisilam ma sol ko awa moo ne billahi adday daan barke Mawlana Cheikh Ibrahima combat bu ko ñàkkoon damay dee kii du si dégg li ma la ñun du ñu wax stade bi xam nañu dégg li ma la waaye léegi li ma bu leen neexoon tey sax ñi demaat déggu ma ñun aada la ñuy topp billahi walaay Fass xalal c'est la première fois du naa Fass fukki at ak ñeent mais c'est la première fois ñu soog may gis Ada Fass la ñuy wax booy bu ndaw la du moromu booy yi ba muy bëre booy yi du seen morom billaay wallaay talaay Ada man la bëreel combat bi ba lu ko kenn man bàyyi laan man la bëreel combat bi lu nekk dama ko dégg marché asilem damay gaare gaa yi naan ma sa booy bi dafa bëgg a jigéen lu nekk ñuy wax may leen bàyyi leen booy bi du seen morom booy dafa mën bëree du seen morom booy bi futur Balla Gaye la dafa mën bëree ku raw Siteu ñun bëgg nañu déggu la ma
Ada Seul c'est la première fois ma wax si micro fukki at ak ñeent Fass barke alxuraan maa ngi soog wax si lambu tey combat bi man la ko Ada bëreel man Baye Wilane billaay wallaay talaay Fass ñëpp xam nañ ma c'est la première fois ma soog a wax si combat Ada ku dëkk moom ci kër gi boo xamagul sa lii lambu tey laay soog a wax si internet billaay laajal grand bi moo mën a seede combat bi sama combat la merci ah ok dama ñibbi si de ah gars yi koj ma ñoom ñëpp koj ma xotti ci set moto jëpp jël sama lépp li ma yor waa jàmm gën parce que yàlla du ñu ay nit ñoo def loolu tey may ñibbi si sama tiset lépp la ñu xotti lépp jël sama xaalis jël sama lépp moo tax du ñu ay nit waa Pikine say waa Pikine ñoom mujjee jox yërëm ma sol du ñu ay nit ma xamoon naa lii dina leen dal ndax ay solo baar lañu parce que nit loo xam ne lépp lañ def fair play lañ ko def waxoon naa fair play nañ def fair play ñu jeex ak kii non non mais luñ def du yoon mais xamoon nañ ñu fii lay mujjee ndànk mu jeex ndeysaan te Ada def na lu nice ñoo ne longu ko wax bi jeex na xamoon nañ fii lay mujjee jaajëf yooyu mooy jaay lamb ji waaye ak lu ci mënti am daal ñu ngi félicité Ada Fass bu baax ndax wane na jàmbaarte wane na jom wane na fit di encouragé Liss Ndiago bu baax moom aussi gis ngeen ko noonu xale yaa ngi ñëw waa Fass yee ngi mamb di yegg si waa Fass yee ngi mamb di yegg si ne ku dul Ada Fass jaruluñu lii ku dul borom Dakar mënuñu si lii moom xoolal ba xale yi ay xale yu ndaw dégg nga nee na xale yëpp Ada la ñu bëgg xale yëpp Ndakaaru la ñu bëgg Jal Diop Sangomar Ada Fass ni ko booy di waye la ilaha illallah man dégg nga xale yi sama gars yi arrière Mohamed wane na fi wane na jàmbaar wane na liñ ko yebee woon ndax xam lu moo doon betti moom mooy tey bi muy génn fii ci Fass ñu yab ko ne ko boo demee waneel jom waneel fulla waneel ñambarte mu dem te wanewul loolu waaye alhamdulilah heureusement que wane na loolu donc dañu koy félicité bu baax a baax a baax di ko ñaanal waaw mu gën a nekk ci kii mais aussi mu gën a xam bu baax que ni moom dafa am cër ci làmb Ada Fass il est temps mu xam ni dafa am cër ci làmb Liss Ndiago dañu koy encouragé moom it am na cër bu baax ci làmb ndax boo xoolee ñoom ñaar ni ma ko waxee woon tey suba rek ku ci nekk mës na dund bés boo xamante ni tiisoon na la lool waaye it ñoom ñaar ku ci nekk mës na dund bés boo xamante ni neexoon na ci yow kon amatul lu ñuy prouvé lu dul lan ñoom ñu jéem a créé jéem a góorgóorlu ba jéem a am titre roi des arènes mbaa bi Balla Gaye yore comment dirais-je mooy bi voilà xaw empereur voilà empereur loolu la ñu war a mën a def gis nga parce que xale yi nii lii yoo xamante ni ñi nga ci mën a tudd ñu néew lañu ñi nga xam ci ñii ñu néew lañu te ñoom ñëpp bàyyi nañu seen lépp ñëw nekk ci ginnaawam ku xam dimanche xam ni mooy bésu noppalu ci ñi nga xamante ne dañuy liggéey donte mbuucaa mbuuci ñoom ñu ngi ci vacances waaye bal nañu seen lépp ci suba ba léegi naaj bi tàngoon na sànq ba nga koy wax nee naa sànq booy bi dama ko jël mu ne ma ana ñaaxarañ loo sànq xale bi dama ko jël mu ne ma ana ñaaxarañ loo ma ni ko mais loolu moo doon neexal lamb ji waaw yooyu mais Adama tey jamono ji koo koy jox mais lamb ngi ci kanamam lamb ngi ci kanamam mun na am ku ne te staffam xam nañ loolu lenn daal lañ koy dénkaat gën a xam ni am na part bu mag ci lamb bu mu foowee boppam bu mu caaxaan bu mu nekk si naka sudul noonu ndax boo xoolee xale yii ñu tax ñu bàyyi seen lépp wéeru ci moom c'est parce que am na fenn foo xamante ni gis nañu ni war na fa mën a yegg kon bu mu yàqu loolu d'accord nga jamono ji Ada mooy Ada Ndakaaru waaw xam nga loolu yëpp waxin la te du dara mun nañu ko nangul comme kenn aussi mun na ko bañal waaye ak lu ci mënti am rek am na fii cër boo xamante ni mbër judd na fii ci Fass toll lu ko neex am lu ne te amul lii Ada Fass am yàlla xam na ko mbër juddee na fii ci Fass toll nu ko neex am lu ne waaye li Ada Fass am nii mbër am ko. tey Liss loo koy digal daan ndax Ada Fass daan ma du gàcce. déedéet mais mbër ko daan Liss na defaruwaat te xam ni am na waaw xoolal yow Liss gis nga bés bu mu jógee ki nga xamante ne moom la doon bëree di Lac Rose ñu bëri amuñu woon yaakaar kenn dina ko daan waaye daf ko dóor mu wàcc kon am na part ci làmb te boo xoolee buñ ko dee xool ci volume Lac Rose moo gën a volume Ada Fass Lac Rose moo ko gën a diis ci volume ci taille ci doole mën nañu ko wax waaye gis nga làmb moo baax